allo mbokk yi ñu ngi leen di nuyu leen ñaanal jàmm tey nag dañ leen di présenter li ñuy wax anémie mooy manque deret ñu bëri daf leen jaaxal puisque suñ nee nit ki dafa anémie dafa manque deret rek dañ naan fer la manque or que anémie mën na am yeneen ni mbir yuy manque si nit ki ginnaaw fer bi muy manqué mën na manqué protéine muy ay protéine mën na manqué aussi ay vitamine kon du fer rek mooy manqué si nit ki ba ñu wax ni dafa anémie mais da ngeen di bàyyi xel si ni mën na manqué vitamine mën na manqué protéine kon sooy dimbali nit ki da ngay fexe ba xam lan mooy cause manque deretam boobu muy anémie ni muy feeñee si nit ki nag dinay am métti bopp bu tar dinay am ay vertige du mur dinay faible dinay am fatigue générale tension dinay wàcc lu bëri li koy sabab nag à part loolu ñu leen wax bokk na si yenn saa yi ay accident nga perte si deret bu bëri nga am traumatisme nga jóge si accouchement aussi am doom perte deret bu bëri nga am yenn feebar yi indi saignement lu mel ni ay fibrome am na fibrome boo ko amee da ngay indi ñàkk deret bu bëree bëri deret boobu ngay ñàkk soo amee fibrome mën na indi loolu ñuy wax anémie soo amee sibiru aussi te faj ñu ko faj bu normal paludisme ngay ñàkk deret bu bëri ndax sibiru xam ngeen ni deret bi la microbe bi di yàq ba àgg sa res soo amee amibiase aussi mooy xeetu saa yi ñuy wax amib mën na ko indi li ñuy wax bilharziose aussi mooy sax woowu di dugg sa tànk dem ba si sawukaay bi nay manqué loo nit ki deret kon yooyu bokk na si sabab yi nga xam ne dafay indi anémie su nit ki amee anémie nag pour nga mën ko faj da ngay xam cause bi d'abord soo xamee sabab bi nag la faj bi da nga koy orienté suivant cause boobu bu dee dafa manqué fer nga jox ko aliments riches en fer tel que li ñuy wax les légumineuses muy haricots verts lentilles petits pois ñebbe chou pommé yooyu baax na pour yokk fer salade verte yooyu baax na pour yokk deret si nit ki yokku sang boobu su fekkee dafa manqué ay vitamines nga jox ay yu lekk yooyu riches en vitamine surtout la vitamine C tel que les agrumes muy limon muy pamplemousse muy orange yooyu baax na pour dimbali nit ki ba mu amaat vitamine boobu mu manqué bu dee protéines aussi nga jox ko des aliments protéiques tels que la viande les produits laitiers le poisson et cetera kon loolu ñu bàyyi si xel bu baax a baax kon lii lañ doon présenté tey si wàllu anémie di wax nit ñi nag ñuy jéem di toppatoo di saytu seen yaram surtout avec na période bi ñu toll nii nga xam ne fii mu nekk nii sedd bi dafa dugg te feebar yu bëri dafay yomb sedd dafay favoriser yenn xeetu jàngoro ñu renforcer aussi système immunitaire bi si baax di lekk suffisamment de légumes ak fruits seen xarit seen mbokk le professeur Sine Samba Ndiaye moo ñëwaatul yéen di dox ko askan wi doon leen présenté lii di manque deret muy anémie jërëjëf